am xel sa xel dootul dal lii fan la jëm muy mbirum nervi yi ngeen di dégg. nervi moom du lu kenn xam. nervi moom mooy nit ku tekkiwul dara, nit koo xam ne xamul sax lu tax yàlla bind ko, nit koo xam ne dañu lay luye comme xar. astafurlah na ma xar yi baal, xar sax kenn du ko luye. nit koo xam ne dañu lay luye comme basse ak chaise, parce que xar kenn du ko luye. bâche ak chaise rek la ñuy luye. su demee ba nit mën di yafal boppam pour ñu di ko luye, di ko faagaagalee ay nit kooku nekkatul nit. loolu rek mooy nervi. nervi jotewul dara ak homme de sécurité. am na ñoo xam ne ci wàllu sécurité la ñuy yëngu, xam nañ ko. ñii ay gardiennage la ñuy def, ñeneen ñi ñu ngi ci sécurité administration bi, ay policier lañu wala ay gendarme lañu wala ay militaire lañu. waaye nervi du dara lu dul nit kuy yafal boppam ba nekkum ponkal. soo bëggee def lu dul yoon mu leer le ne ñi jàng sécurité xam ko, boo leen bëggee def loolu lii ñu lànk ko, dof yooyu ngay jëli ñoom ñu defal la ko. looloo tax ñu créer nervi du leneen, mooy am na loo xam ni police du ko def, gendarme du ko def, homme de sécurité bii nekk fii di garder du ko def, parce que xam na liggéey bi. waaye nervi boo xam ne nii moom xamul lu tax yàlla sàkk ko indi ko ci kaw suuf, moom jàpp ne ni lépp luy feesal kollam rek baax na. heure boo feesalee kollam loo ko def loo mu def, boo ko dóorloo nit mu dóor ko, boo ko reyloo nit mu rey ko. kooku du nit. moo tax daf may fàttalil xadiis boo xam ne yonent daf ko wax mu yàgg ma jaaxal lii lan la. waaye boo gisee nervi da nga koy comprendre. sinfaani min ummati min ahli naar, sinfaani min ummati min ahli naar lam arahuma. yonent nee na ñaari façon ngi nii ma di leen gis ci sama xeet, yeggseeguñu nag. nee na ñaara ngi nii ñoo xam ne daañu ñëw ci sama xeet, duñu gisante maak ñoom nag, waaye ay nitu safara lañu. ay nitu safara lañu. mu joxe misaal ne qawmun maahum siyaatun ka adnaabil baqa yadribuuna biha nnaas. mu ne aw nit a ngi nii woo xam ni foo leen seen ñuy dem ñi ngi gàddu ay yat, maanaam lu mel ni geenu nag yar rek wala yat, nee na di ci dóor nit ñi. loolu nervi la du leneen. mu ne ñii ay nitu safara lañu. beneen bi taxu ñoo jóg tey, dinañ ci mës a ñëw. nisaaun kaasiyaatun aariyaatun ilax, maanaam ak jigéen ñi nga xam ne dañuy sollu ba noppi seen yaram yépp nekk ci biti. mu ne daanu mës a ñëw de, waaye ay nitu safara lañu. loolu gis nañ ko tey. nit ku solo ba pare yaram bi yépp nekk ci biti, yére bu transparence boo xam ne teint wu yaram bi da nga koy gis, waxuma forme bi mais teint wu yaramam sax da ngay gis xam ni kii ku xees la wala kii ku ñuul la. ñooñ la yonent joxoñ. yàlla na nu yàlla musal ci xeet yu mel nii. waaye du yëfu nit, te ku ci faagaagal nit yëgal nga doo defati lu yàlla gërëm, ndax yàq nga lu ëpp àddina, te ku yàq lu ëpp àddina yow xamal ne sa ëllëg maara day taali. yan ci yàlla musal. sallallahu alayhi wa sallam nee na la zawalu dunya ahwanu ala allahi min qatli imri'in muslim. nee na nga këpp univers bu nit newul moo gën a woyof ci yàlla nga faatal ko benn bakkan. benn bakkanu jullit nee na nga faat ko. nga yàq planète Mars ba mu jeex, la fa nekk ci ressources yépp nga tasaare ko ba kenn mënutu caa jëriñoo dara. nee na jëf jooju lu muy rëy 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 nga faatal ko benn bakkanu jullite ko gën a rëy. te nervi yi léeg-léeg ñu rey bakkan. gis nga bu ñu toppoon enquête yi amoon ci yëngu yi amoon ci mois de mars bi passé, danañu wax ne am na ñoo xam ne police a leen rey, xëy na yàlla rek a xam. waaye am na ci ñoo xam ne ay nervi ñoo leen di rey. ñoom jàpp nañ ne bu ñu nekkee ci mission boobu lu ñu def baax na. waaye sallallahu alayhi wa sallam nee na planète lëmm nga këpp ko yàqu ko moo gën a woyof ci yàlla nga faatal ko benn bakkanu jullit. te léegi faat bakkan du dara. boo xëyee ñu ne rey nañu diw sax da ngay jàll, doo sax dégluwaat affaire bi parce que dootul rëy. ñun ñëpp léegi nekk nañ ay criminel. sa xol bi day dëgër ba faat nit dootul ay tuur deret aayatul ci kenn.
gis nga lu bon ni mu bonee ci am pénc ñépp ngay wàllu xol bu wow da ngay dem ba yërmande day jeex ci nit ñi looloo tax def lu bon ci pénc diine di ko tere parce que da ngay influencer nit ñi parce que da ngay yàq ay xol da ngay yàq ay xel su ko defee nee na yooyu nag jullit yi dañ koo war a xam parce que ñi koy def ay jullit la ñu wax ne moom la ñu tey sallallahu alayhi wa sallam nee na kullul muslimi ala al muslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa irduhu nee na jullit bu nekk xaraam na ci yow ci sa mbokk jullit nga tuur deretam wala nga jël alalam wala nga yàq deram gis nga waxuma sax jàmpaaka mais nga teg ci deram bi kàddu gu ñaaw teg ci deram kàddu gu ñaaw mbaa nga jël alalam ci lu ko neexul wala nga faat bakkanam te yii kenn mënu cee génne ner bi songal leen ma diw sàngam man toog naa ci barab jigéen xuloog nit ne ko danaa la dumalu ma ne ko noo koy defee mu siteel ma benn gang bu nekk ci barab sàngam ne ma bu ma leen neexalee ku ne 2000 danañ ma ko karal dumal ma ko nga xam ne nervi du nit wallahi alazim su ma leen neexalee ku ne 2000 danal ma ko karal dumal ma ko nee na mat nañu 8 personnes nga xam ne ñooñu xaral leen ëpp prix 2000 francs xam nga kooku du responsable ñooñu nag musiba leen ci société waaye doon na gën a baax mu fekk nit ñi ñoo koy def ñu wax état bi jubbanti leen waaye léegi ñooñu bu dee ci état bi la ñu bokk nag bu demee ba état bi day recruter ay nervi nga xam ne bu président bi di génn wala bu ministre bi di génn da ngay gis ay gang topp ko ñoo xam ne xamoo leen dara ci sécurité seen arme daal mooy yat mbaa ñu kagulewu am doole ju bare nag pour faagaagal ay nit te am ay yoon yu nu tëralee sécurité jox la police jox la gendarmerie jox leen ni arme yun mën a neutraliser nit bu ñu la bëggee jaaxal nga dóor grenade wala nga laal leen seen masse yooyu ñuy laal mu masse le courant nga xaw a faible yëpp ay arme la yoo xam ne du rey nit te légaliser nañ ko waaye nervi bu dee ku nekk ñi ma gis fii ci homme politique bi kenn ku nekk préparé pour wut say nervi parce que foofu loon jëm ana kan ci ñoom léegi mooy dofati di génn ne du ma wut benn gang bu ma wër ñoom ñëpp a ngi koy pare buñ ko waxee ak buñ ko waxul ñi ngi préparé ay gang yoo xam ne ku ci ne booy génn dana la wër léegi nag balañ cee wax fokk ñu faat ci ab bakkan ñu door ne lii nag war nañ cee wax nag gis nga coow yu mel noonu bu bare nga teg leen ci télé mbaa ci rajo dafay tax ñu jël ci saafara mais boo ko nëppalee kenn xamu ko dañuy dox ba def lu ëpp kenn du ko yëg waaye bi xale yi di taal ñu di ko nëppal xale yi di taal ñu di ko nëppal di teg ay mike ki filmaake yu kenn xamul xale yi xëy rek taal rajo ba ñu dagg émission yëpp def ko direct nag ne xale yaa ngi taal dëkk bi man ah déedéet tey kay rajo bi lañ taal dëkk bi kay fan yii yëpp bi ñu koy taal nit ñaa ngi koy coow loolu dafa am ci ay nit am na ñoo xam ne tant que mbir yi yegsiwul ci ñoom dara xewul ñoom lu leen laalul dara xewul bu nit ñu doon dee suba ba jënd ñoom ñuy xëy di lekk di naan ñoom amuñ benn problème Seydina Abubakar nee na du noonu de waaw nee na du noonu de bu ko defee yàlla nañu yàlla suturaal te may nu ak dal ci réew mi sécurité réew gendarmerie joxewu police joxewu ko armée joxewu ko ma waxaat ko sécurité réew maandu te moo koy def réew yi tàkk yépp bi muy tàkk armée baa nga fa bi muy tàkk gendarmerie nga fa bi muy tàkk police nga fa nekk terewul réew ma tàkk na kon jàmmi réew maandu te rek moo ko yore nañu doxal ak maandu te ni ñuy doxalee réew mi ndax réew mi ànd ak njub ak jàmm tas te jàmm ji moo jig ñëpp gis nga toog gii ñu toog di jullee ka waaraate mais jàmm nu ko may heure bii bu fekkoon bal yi di tàkk di wër gauche droite kenn du julli ji àjjuma jàmm jooju nag lu la ko bëgg a xañ yow di nga ko seetaan te lii bu dakkul fa la nu jëm daanu dem ba fukki nit dootuñu daje ci barab lu dul am na fu musiba bu fa xew yal nañu ci yàlla musal nag yal na yàlla gàntal seeni pexe ñii ñaxtu di ñaxtu ci façon bu pacifique ñu déglu leen buñ ko mënee faj ñu faj ko bunul mënul faj ñu bàyyi ko parce que ñaxtu ci àddina fi la ñu fekk donte liberté sax li ci ñëpp wax mooy dëgg liberté kenn du ko mayee dañ koy foqati daa am ñu yàgg bëgg di noot nit di toog ci seen kaw yonent sallallahu alayhi wa sallam li ko julliloo ci kaaba gi ngeen foog ne ñaan la ak négocier
forcé la fa jullee parce que dañ ko tere woon ne kaaba gi kenn du fi jàng alxuraan te mu dëkk ci Màkk kenn du fi julli keroog bi Sidna Omar tuubee mooy premier marche bi ñu def ci l'islam defee ko baytilaahil xaraam ndax dañ leen a interdiroon ni fii xurumu kaaba gi jullit du fi taxawaalu loolu kenn mës na ko gis parce que jullit lañu rek xurumu kaaba gi yëpp amu leen fi place du ngeen fi jàng alxuraan te du ngeen fi julli te ñoom ña nga fay teg seen i xërëm di fi def seen i xawaare ki lépp mais jullit yi moom du ñu am accès ci barab bi keroog bi Seydina Omar tuubee la dañ te ci doole la ko dindee defe na yonent bi alasna alal xaq ndax du ñoo ne ci dëgg yonent bi ne ko wallahi noo ne ci dëgg mu ne ko fa fiimal ixfa ne ko lii dafa war a dakk nëbbutu bi pour lan la lu tax ñu ne ñun du ñu am accès ci barab bii te ñëpp dafa am accès man lu ma nekk ñëpp ko xam ba ma di yéefar ma contre la ñëpp a xam dama laa contre tey su ma nekkee jullit ñëpp a koy xam ne dañuy génn 40 personnes képp lañ 40 moo leen 40e ñu def ko ñaari sàppe Hamza jiite benn bi mu jiite benn bi ne marche par force kenn du wut autorisation ne Bilal noddal ci kaw te nodd la ñuy tere ci mbedd mi Bilal di nodd mu jiitu tey jaaseen Hamza jiite ba leen ñuy waaxu ku ne tëll yem ci ñoom delluwaat ginnaaw ne ah Omar a nga fa kat nii la ñu forcé ba julli ci kaaba jaay doole baaxul wa bin nabiyi aslama al faaruqu thumma bihi kaana al xuruju li naxwi masjidil xaram soo demee ci xilaadu dahab da nga fekk Cheikhul Hajj Malik di ko way ne li leen may nu génn keroog bi Seydina Omar di tuub si fekk na nuy nëbbu di julli di nëbbu di noddu waaye cëb ak ci ngëmam gu dëgër ak cër bu ko yàlla jagleel ci diine tax ni ci la ñu buddee koo ñëpp def marche dem julli ji ca Kaaba ga te kenn terewu leen loolu nag li muy tegtale mooy ak nooteel doolee koy dindi mais loolu mën naa ñàkk parce que yonent bi mu ñëwee ba nangu Kaaba gi dellu Madina ñu defaat na ñu defoon ne ko doo fi tegati sa tànk yàlla dimbali ko ba mu yore force bu ëpp bi nu yor bi nu newee nu daw ñépp daw dugg seen kër mu nangu Kaaba gi nangu lépp ñu daw sukk naan fan la ñu jëm parce que ñi ngi yaakaar ñoom it mu def leen na mu leen defoon nañu ko defoon moom mooy ñu commencé di leen interdire di leen toroxal di leen jàpp jaam di leen dóor ah mais li mu leen laaj mooy nan ngeen yaakaar ne laay doxaleeg yéen te ñoom musuñ ko laaj loolu biñ ko nootee ñu ne ko yaakaaruñu lu dul nga def ak ñun jàmm képp parce que ñun xamuñ ci yow lu dul baax waaw ndax yow ku baax nga doomu ku baax nga tey lañ ko nangu mu ne leen idhabu fa antumu tulaxa dem leen ñëpp libre nañu na ku nekk doxi soxlaam loolu mooy ak nite yàlla nañu yàlla suturaal ba suñu nguur yëpp di nangu loolu ñi ko séq ak ñoom ñuy nangu loolu ñu xam ne nit yàlla moo ko bindee liberté boobu waaye ñi koy kaas it ñu bañ a ëppal parce que wax sa soxla yomb na waaye yàq bokk ci waaye ñoom it bu ñuy interdire lu nit ki moom li sëriñ Abdullah daan wax nee na ànd ñaar doo nga koy yàq ñu ne ko lan la Mbàkke mu ne gàntu lees mën ak tege lees mënul waaw gàntal nit ki li nga xam ne mën nga ko ba pare nga lànk ne doo ko def nit ki tamit di la teg loo xam ni jaaduwul mu ne ñaar yi doo nga yàqu ànd te ñaar yi bu ñu ko jégee ànd bu rafet lu mën a nekk la yàlla ñu yàlla suturaal te def ci réew mi jàmm beneen bi ci des mooy wàllum góor jigéen yi boobu moom duñu dañ di ci wax ndax ñoom amuñu jom bés bu nekk ñi ngi cherché bunt bu ñuy jaar rek gën di yaatu bii yoon gis nañ leen ñi ngi jaaraat ci benn artiste am na benn artiste bu siiw ngóor soosu sant Seck moom heure bu ñu ko tuddee rek ci ngóor jigéen lañ koy tudd loolu nag jaaxal na ma ñenn ñi bu ñu leen tuddee dorog lañ leen tuddee ñii yàmba ñii faux billet ñii mais moom góor jigéen rek lañ koy tudd kenn xamul lu tax lool xëy na fi sol habillement wu góor jigéen mooy yëre yu transparence yooyu nga xam ne jigéen gu yiw sax solatu ko góor jigéen ñi dong nga ko dese di sol nga xam ne boo ko solee sa yaram yëpp danaan dung ci biti biñ ko waxee dana teyu ko parce que temps tàngoor la mu sol ko rek génn dem bàyyiwu ci xel sax xel nanguwu ko dawal quelque temps mu gàddu saagu yooyu saagu jigéen yooyu góor jigéen yi di yore ñu waxati mu ne du dara dafa tombi rek xotti saag ba sànni ñu ne xëy na loolu la ñu dawal ba yàgg mu commencé di sol tuba yu góor jigéen yooyu waaw te mbooleem ñi dem ci prêt-à-porter yi war nañ ciy bàyyi xel parce que góor jigéen ñi fa la ñuy exposer seen tuba yi léegi moo tax tuba yu bëri amatul fond
da ngay gis ku sol tubay di ko xëcc mais mënatoo yéegal sa tubay ba ci jumbax bi sax ndax fond bi la ñuy poñe fond bi day gàtt fond bi la ñuy téye mu gàtt nga xam ne loo xëcc sa tubay du yëg ci ndigg li loolu tubay yu bëri ci prêt-à-porter yu noonu lay demee ba pare tubay ji day sew day dang ci sa kaw te loolu ñëpp xam ne ne góor jigéen yi lu tax ñu leen koy defaral mooy seen ginnaaw yi day yàqu ndax dañoo sëy ba yàqu seen cabinet yi day wàcc daa iman ñuy kuusu foog ñu am fond bu gàtt buy naj seeni kuus ñoom ñu def ko mode di ko sol te xamuñu sax lu tax ñee di ko def or que ñee dañoo loru moo tax ñu di ko def yow nga bëgg ko def mode yow ña ko njëkk di def dañoo loru moo tax ñu di ko def yow nga def ko mode te man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum yonent nee na am na ñooñ ku niru nirulu ak ñoom ci ñoom nga bokk ku niru nirulu ak ñoom ci ñoom nga bokk léegi nag nit ñi amalgame bi ñuy def boo ni diw na góor jigéen ñu ne la diw du góor jigéen parce que am na jabar xam nga nekk góor jigéen ak di def ay promouvoir ji góor jigéen du benn di defal promotion góor jigéen am na ñoo xam ne du ñu góor jigéen waaye ñoo leen di baleel terrain bi jabaru yonti yàlla Nuux nekkul woon góor jigéen mais moo daan defar terrain bi moo leen di promouvoir moo leen di defal promotion moo leen di utal client moo leen di jàllale ci àddina bi moo leen di tas fu nekk lan moo tax ñoom ñu bëgg ñu leen di publiciter seeni mbir lan moo tax ñuy imposer Qatar pour muy afficher drapeau góor jigéen yi fu ñu toll lan moo tax ñu bëgg a forcer footballeurs yi pour ñuy takk seeni drapeau pour ñu daj àddina ñëpp xam leen ñuy tas fu nekk ñu defal leen promotion c'est comme ñiy jaay fii ñëw bëgg seen produit yi dem fu ne ci àddina bi massa ñoom am ñoo xam ne du ñu góor jigéen mais loolu doo nga leen ci boole loolu nag képp ku koy def ci ñoom nga bokk képp kuy dooleel góor jigéen mbaa nga jàpp ci ñoom lenn loo xam ne dafay yëkkati seen mbir yow ci ñoom nga bokk te yonent moo ne man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum di tëgg concert ñaari góor nekk ca di fecc ba taxaw di fóonante xam nga loolu ëpp na ci réew mi yow taxaw nga sol fi tisetu góor jigéen ne daa tombe gàddu saak ne daa tombe sol seeni habillement ne daa tombe tëgg sa soirée ñaari nit ñëw fa taxaw fa di fecc di fóonante tey bi ma xëyee laa gis waa ji di expliquer naan moom du góor jigéen ku ko wax sax dana jàppanteeg yow ndax loolu spectacle la woon rek waaw mais nee na ba mu ca paree la ca pare ma ne ko c'est normal parce que loolu rek lañ koy doyee ñoom soxla wuñu yow nga nekk góor jigéen bu dee homme public nga mais mën leen a jàllaleel seen mbir fexeel ba def fi lu kenn musta def mooy lu kenn ñemewul woon ñaari góor yu taxaw publiquement fóonante kenn musu ko gis ci réew mi ngeen defal leen ko loolu bu ëllëgee ñoom buñ ko defee day fekk ñëpp mis nañ ko yu mel nii nag nekk lu garaaw bu bëgg dee ñu di ko woyafal mu nekk di jàll ba nit ñi miis ko comme ni ñu miisee rey nit nga xam ne dootul dara day dem ba góor jigéen boo leen romb woon fii ci mbedd mi ñu toog di feneen ñu naan moo xanaa gisoo ñi defoon fii barki démb fa ngay mujj yow ñii ngay wax barki démb bi ma gis a gën a garaaw mbir ma légal ci xel yi parce que ñoom léegi problème boobu la ñu am mooy nañ fexe mu légal ci xel yi ni ko Sénégalais yi bañee nañu fexe ba nit ñi miin ko ba dootuñu ko bañ loolu nag am naa yaakaar danañu sonn lool waaye du sotti te yonent nee na laana allahu almutashabbihina min alrijali bin nisaai wal mutashabbihaati min an nisaai bir rijali yonent nee na yàlla rëbb na bépp góor buy niru niru lu jigéen yàlla rëbb na bépp jigéen buy niru niru lu góor waaw ku yàlla rëbb yow looy lan ngay lëngoo ak moom ku yàlla rëbb nga waroon ko ñaanal mu mucc mbaa nga moytu ko ngay dem di collaborer ak moom ak di yëkkati mbiram te bokk na ci niru niru lu ko mooy ngay sol seeni yére di sol seeni yére abi hurayrata nee na jëlee naa ci yonent sallallahu alayhi wa sallam laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ar rajula yalbasu libsata al mar'a wal mar'ata talbasu libsata rajul nee na yonent toog naa mu rëbb bépp góor buy sol yëreeb jigéen wala jigéen juy sol yërey góor te loolu léegi dañ koy def ba mu banaaw su ko defee jullit warul def lii nañ ko moytu musiba la te dafay woyefal ngóor jigéen gi nga xam ne mën na alak àddina ak li ci biiram mën na tax yii nuy jooy nii ci ay xeeti feebar ak tey dégg naa ñu lim lu mat ñeenti feebar variant corona xam feebar dëkk sàngam ñu ne ñu ngi koy gis ci réew mi ma ne ko mais dana ëpp loolu nañu xaar lu ëpp loolu yow nan ngay tawatee naan ay feebar a ngi feek nañ leen moytu ba pare di promouvoir ay góor jigéen
nangu woo wax ci lu bon dara lu bon nga bëgg mu légal ba pare bëgg ne feebar du fi am loolu mën naa nekk. yow nan nga bëggee légaliser njaaloo légaliser góor jigéen lépp mbon di dox léegi nga ne feebar yi moom bu mu fi am nañu moytu wante ba bu mu am du dëgg moytu wante du ko fi jëlee bàyyi mooy yàlla gee ko fi jëlee te am nañu pexe dindi ko dañ koo deful buñ ci jéemee ay pexe léegi mu dañ waaye ñoru leen lu raw feebar yooyu dina am même bu demoon feebar yooyu des fi sax leneen lu gën a garaaw loolu dana génnaat yal na nu ci yàlla musal xam nga ne nattu gënul rëy jullit yoo xam ne ñaari atu yàlla demuñu màkk loolu du gaaf ñaari atu yàlla ujaaj yi inscrire woon daaw inscrire ren ñëpp di jooy parce que nee nañu leen mënu leen a dem màkk ndax corona daaw demoo leen ren demoo leen waaw lii du musiba loolu musiba gënu koo rëy te donte man sax d'accordu ma ne feebar bi moo tax man d'accordu ma ne feebar moo tax kenn ajiwul loolu moom ay caaxaan la nañu bàyyi ñi bëgg a aji ñi mënul aji toog parce que seen soxla ñi ngi koy doxi championnat mondial bi du mu ngi dox Qatar la ñuy fubale mondial bii di ñëw Qatar lañ koy defee ci réewu naar ya fa la ñuy organiser coupe du monde ñëpp di fubale stade ya fees dell mais mënuñoo aj Màkka ñu ne ndax feebar bi te mën a fubali ñi dañoo bëri caaxaan waaw te nag booy bàyyi xel ci àddina xam ne am na ñoo xam ne loolu bettu leen am na ñu nu gañe ba ñu xam ne lii la or que feebar bi dañ koo mbubboo demal nga gëstu ji Glaston yàgg na wax ni sunu combat ak l'islam sunu combat ak jullit yi moo nekkoon premier ministre britannique William Glaston dafa ne sunu combat ci jullit yi ak suñu combat ci l'islam mënuñ ko atteindre fi ñu bëgg mu yegg lu dul ñett yi poñe nañ ko ci ñoom mu ne bi ci njëkk mooy salaatul jumaa bi ci topp mooy xajjul bayt bi ci topp mu yëkkati téere bi na wa hada alkitaabu alquranul karim mu ne foog ñu dox seen digganteeg téere bi muy alquran ji fii ñi ngi koy jàng di ci yar kenn mënul soppi li ne ci ñoom bi ci des dajaloo bi ñuy def ci ajjuma yi foog ñu jël ciy pexe bi ci des ni ñuy dajaloo ci màkk fii chaque année loolu foog ñu jéem ciy pexe mu ne ñett yi buñ ko mënul réussite ba gàllankoor leen ci mënun ci ñoom dara ba àddina tukki te dem leen ngeen tàppe ji William Glaston ngeen seet méthode yi mu daan def di ko xeexee diine moo tax bu ñuy wax ay corona feebar lan la jotee ak jaamu ji yàlla mën na nekk parce que ñii fubali ñi ngi fubali ñii bëri ñi ngi bëri ay combat yoo xam ne léegi ay milliards bu njëkk combat fii ñaata lañu daan dégg ay 100 millions 200 millions ki mujjee tëgg combat nee na def na ci ñaari milliards te nee na feebar baa ngi am ñi ngi def seeni tournée politique ñi ngi def lu leen neex waaye aj Màkka moom aj leen ko rek waaw bu jullit yi yeewuwul ci fii nu jëm daanu xëy yàlla jéppi ñun ñëpp pexe yi ñuy jéem ci téere bi moom ñëpp gis nañ ko alquran moom ku ne xam ne ne seeni pexe bu ci sottee na ñuy amee imaamu góor jigéen lañ koy amee mooy façon bii ñuy amee imaam yii di bañ ay franc-maçon di bañ ay góor jigéen di bañ ay njaaloo imaam yooyu moom foog mu jeex foog mu amaat yeneen imaam yoo xam ne dañuy comprendre fi àddina bi toll mën a nangu góor jigéen mooy genre Mohamed Ludofit boobu nekk France nekk fa imaam ratib di xutba di daganal góor jigéen naan xaraamul te mboolem programme yi ñuy bëgg ci téere bi loolu yaakaar naa umpatul kenn ci réew mi soo gisee ñenn ñi xaw a radical ci daara yi parce que dañu xam programme bi fu mu jëm dañu xam programme bi fu ñu jëm seen yitte ci ajjuma seen yitte ci alquran seen yitte ci aj Màkka bu sottee jullit yëpp sooy yàlla nañu yàlla musal ci seen i pexe li des nag mooy jullit yi yeewu xam li xew te xam ne lii nu nuy moytuloo ko jotewul dara ak dem jaamu ji yàlla jotewuñ dara or que dañ leen a war a woo ci ñu tuub nangul yàlla te di jaamu yàlla te fexe mbon gi jóge fi moo gën a gaaw lépp lu ñuy def yàlla nañu yàlla suturaal te may ñu nawet bu barkeel ci barke yonent bi